benn lay illa li naalama lu may nu xam man yuminu ku dana gëm fil axira mi man huwa ci kaa moom minaa ci àlaxira fi shakki naa ji nekk la ci sik wa rabbuka sa borom nag ala kulli shay'in ci lépp la xafizun aji wattu la ko ñu jël mu ngi dellu ci mushrikoona yi ñi nga xam ne dañuy jël ku duhut yàlla wax ne moo leen di ràmm ca kanam yàlla mu ne xul waxal ne udduu woo leen alladina ñi nga xam ne zaamtum joortu woon ngeen ne yàlla la ñu min dooni laay te duñu yàlla ñoom day laayam likoona duñu moom misqaala darratin kem ba zarra fi samawaati ci asamaan wala fil ardi du caageen ci suuf wa maa lahum de di ñeel leen fiihima min shirkin benn bokkaale wa maa lahu ñeelu ko minhum ci ñoom min dahirin jennaa ji dimbale itam wala tanfau du jëriñ shafaatu rammu indawoo fa moom illa man azina lu muy ku mu digal lawoo ñeel ko xata isa fuzia ba tiitaleef an qulubihim seen xol ya qaaloo ñu nga naan maza qaala lan la wax na rabbukum seen borom qaaloo ñu ne alxaqu mooy dëgg wa huwa yàlla alali mooy aji kawe alkabiru mooy aji màgg kul waxal ne man yarzuqukum kan moo leen di wërsëgal min samawaati ci asamaan wala dég suuf kul waxal ne allahu yàlla way naa ñun aw iyaakum wala yéen la ala hudan am na ci ku ci nekk ci njub aw fi dalalin wala ci réer mu binin gudaay ji biir kul waxal laa tasaloona defut laaj leen ama ajram naa laa tasaloona bu leen laaj yéen ama ajram naa ci lu nu def ci bàkkaar ñun it wala nusalu defut laaj nu ama taamaloon li ngeen di def ñun lin def duñ leen ko laaj yéen it li ngeen def duñ ñu ko laaj kon ku nekk yaay yoonu sa mbir kul waxal ne yej moo dina boole bay na naa suñu diggante rabbu naa suñu borom su ma yeftaa topp mu atte bay naa suñu diggante bi la àq ci dëgg huwa yàlla alfataaw mooy aji ubbee mooy aji atte alaalimu ji daa ji xam kul waxal ne aruni wan leen ma alladina ñi nga xam ne alxaqtum yéegal ngeen bii coom surakaay bokkaale kalla déeréet loolu amut ballu fi nekk huwa moom kay àllaahu mooy yàlla al aziz mooy aji not ci kàttanam alaaki mooy aji xarala wa ma arsalnaaka yónni wuñ la illaa kaafatan lu mooy mbooleem dinaa si ñeel nit ñi bashiran muy aji bégle wa nadiran muy aji waare walakin waaye aktar naas li gën a bëri ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñu wa yaquluuna ñu nga naan mata haazal waadu ana kañ la bi la dëal in kuntum ndem nekk ngeen saadiqiin di way dëggu xul waxal ne lakum ñeel na leen miaadu yawmin rendez-vous benn bés boo xam ne laa tastaaxiroon du ngeen yéex anu ca mawid boobale saatun benni waxtu wala tastaqdimuuna du ngeen ko jiitu itam ma ngi ba tey ci mawqifu mushrikine yi mu ne waqaala wax na lazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lan numina ñu ne ñun dey gëmtinu bi haadal quran jile al quran nee nañ loolu li ko tax a wàcc mooy mushrikoone yi dañoo laaj alul kitaab nan la yenent bi mel ci seen téere alayhi salaatu wassalaam mu wax ñu waxal leen ne nii la mel nii la mel nii la mel ñu ne aha kon nag su fekkee tawraat ak linjiil waxoon nañ ci melokaanu muhammad dara naka day kon ñun gëmunu alquraani muhammad waaye yéen seen alquran dootuñ ko gëm ndax comme tudd na ko moo tax mu ne waqaal ladina kafaroo lan nu'mina ñun dey gëmtinu bi haazal quran ci jile alquran wala billazi du caageen li nga xam ne bayna yadayhi moo ko jiitu walaw tara doonte gisoon nga idi daalimuuna ba tooñkat ya mawqufuuna ñu ngi leen taxawal ind rabbihim fa seen borom yarji'u di delloo baadum leen ci ñoom ila baadin ci ñenn ñi alqawla wax yaqulu di wax lazina ñi nga xam ne ustudifu daya daleef na leen li lazina ñeel ñi nga xam ne istakbaru réeréelu nañ ñu nga naan lawla antum donte ko nag yéen ñi ñu naxoon day la kunnaa ko nu nekk muminin di way gëm wa qaala wax na lazina ñi nga xam ne istakbaru réeréelu nañu li lazina ñeel ñi nga xam ne ustudifu daya daleefoon na leen ba ñuy topp seen morom bàyyi seen borom ñu ne waaw nañ waxante nag dëgg a naxnu ndax nun sadadnaakum noo leen fegoon tere anil huda wala si njub ma baada is jaakum gannaaw bu dikkalee leen déedéet ballu fi nekk kuntum nekkoon ngeen rek mujrimiina di kaccoor wa qaala wax na lazina ñi nga xam ne ustudifu doye de def na leen li lazina ñeel ñi nga xam ne istakbaru ñoo rëy rëylu ñoom it ñi doon toppe ñi ngay fayu ñu ne bal lu fi nekk makru layli pexem guddi la wa naareeg bëccëg yéen kay ndeke ngeen ñu doon fexeel ndax yéen da ngeen ne woon lu ne mën ngeen ko
suñ lépp nu jox leen ko ndeke mënu leen dara xanaa ngeen a fàttee istaamuruna naa ba ngeen ñuy jox ndigal ya naan an nag fura nan weddi billaay ci yàlla wana jàll nu def la wa ñeel yàlla an daadan ay morom waa sarru buur ne nëbb nañu na daamati réccu ga lama raaw ba ñu gisee ala adaaba mbugal ma wa jaal naa ñu def alaxlaala gax ya gax mooy ay tënk ñuy yeew ci baat fi anaqi lazina ci doq ñi nga xam ne kafaru weddi nañ hal yujzawna ndax def na fay leen illa ma kaanu luñ mooy luñ nekkoon yaamaloona di def ko bi maanaam déedéet ku nekk rek la nga doon def rek lañ lay fay deesul la fay lu mooy li nga doon def bàyyi na loolu léegi ma ngi defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax naan ko wa ma arsalna ma suñoo yónni fii qaryatin ci benn dëkk min nazirin jenn aji waare illa qaala lu may wax na ca dëkk ba mutrafuha borom alal ya mooy borom xéewal ya mooy way xéewu ya ñu wax ne innaa ñun ashaabu niam ya ñooy mutrafuha ñu ne innaa ñun dey bi ma ursiltum bi ci la yónneef na leen ko kaafiruuna way weddi lañ ko wa qaaloo ñu nga naan naanu ñun aktaru ñoo gën a bari amwaalan ci alal wa awlaadan ak doom wa maa naxnu deen ñun bi muaddabiina ñi di ñu bugal xul waxal ne in rabbi nak sama borom yabsutu mooy tàllal rizqa wërsëg li man yashaaw ñeel ku ko neex wa yaqdiru yàlla mooy tutal wërsëget ci ku ko neex walakin waaye aktar naa si li gën a bëri ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñu wa ma amwaalukum déet seen alal yi wala awlaadukum du caageen seen doom yi bi leti mu nekk li nga xam ne tuqarribukum moo leen di jegel indana fi ñun yàlla zulfa ak jege illaa man amana lu muy ku gëm na waa amila muy jëf saalihan lu yiw ulaayika ñooñu lawum ñeen leen jazaawu da'fi pay goo xam ne pay ak fulande la bi ma amiloo ngir li ñu liggéey waxum ñoom fil xurufaati ca taaxi aljanna ya amil nu way wulu lañ wala jëne ñi nga xam ne yasawna ña ngay dox mu ajisi ni ñi di way lottaloo fi ayatina ci suñu alquran ulaayika ñooñu muxdaroona ñu teewal lañ fil azabi ci mbugal mi kul waxal in rabbi nak sama borom yabsutu mooy tàllal risqa wërsëg li man yashaaw ñeel ku ko neex min ibaadi ci jaamam wa yaqdiru yàlla mooy tutal wërsëg lawoo ci kooku wa ma anfaqtum lépp lu dundale ngeen ko min cheyin ci alal foofu yàlla yuxlifu moo koy wuutal foofu yàlla xayru raziqin mooy ngeen ji way wërsëgal ya ma ngi ci mawaqifu alkuffar ba tey ci àddina ak àllaaxira yëpp mu ne wa yawma yaxshuruhum fàttalikul bés ba dana mu fanga leen jamian ñi di mbooloo su ma yaqulu mu wax lil malaikati ñeel malaaka yi ne haawulaayi ndax ñii xanaa boog iyaakum yéen malaaka kaanoo la ñu nekk yaabuduna di jaamu man yàlla day jaamuñ moon malaaka ndax yéen lañ doon jaamu xaaloo ñu ne déedéet subhaanaka sella ñeel na la anta yow yàlla kay wala yu naa yaay méngoo suñu mbir min doonim walis leen yow yaa doxoon suñ digg ak ñoom ballu fi nekk kaanu nekkoon nañ xanaa bon yaabuduna di jaamu al jinne jinne ya malaaka bañ nañ teg nañ ko jinne yàlla ne na moom jaamuwuñ ko malaaka la malaaka ne man day jaamuwuñ ma woon malaaka ne kon jinne la ñu léegi nag ak saroom li gën a bëri ci ñoom mu'minoona way gëm lañ bii ci jinne fal yow ma tey nag laa yamliku du moom baadukum leen ci yéen li baadin ci ñenn ñi nafaan njëriñ wala darran du caageen lor wa naquluñ wax li li jëni ñeel ñi nga xam ne dala moo tooñoon nañ duuqoo mos leen aadaaba naari mbugalam safara alati mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukadiboona di weddi biyaa ci moom wa ida tutla dem def na jàngaalim ci ñoom ayat naa suñu alquran bayinaatin mu nekk daa ji leer nekk daa ji bir xaalu ñu ne maa haza déet waa ji illa rajulun lu mooy waay la joo xam ne yuridu bëgg na an yasuddukum mu fekk leen fekk mooy tere amma kaana walis la nekkoon ne yaabudu di jaamu ko abaakum seen bàyyi wa qaalu ñu nga naan maa haza déet kii déet lii illa ifkun lu mooy mu nekk di ay duudal muftaran yu ñuy nar wa qaala wax na li dina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ la àq ci dëgg lama jaaw bu mu dikkale leen in haada déet lii illa sehrun lu mooy muy njabar mu binun guddaa ji biir wa ma aataynaahum joxuñu leen min kutubin ci téere yadrusuuna ñu jàng ko ba fekk ko ca wa ma arsalnaa ma suñu yónni ilim ci ñoom qablak lu la jiitu min nazirin ci aji waare wa kaddaba weddina beneen baangoo beneen aaya bi wane ne arab daawuñ am yonent wa ma arsalnaa ilim qablaka min nazirin kon xëy na waa makk la wa kaddaba weddina li dina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu wa ma balaxoo jotuñu mi'shaara ma ataynaahum fukkeelu la jox nañ leen ko fa kaddaboo ñu weddi rusuli yi sama yonent fa kayfa kaana naka la nekkee nakiri sama mbugal kul waxal ne innama aidukum naka dinaa waar leen ak di leen wattandikuloo bi waaxidatin ci lenn
an taqumu mooy ngeen taxaw lillaahi ñeel yàlla masna ñaar ñaar wa furaada kenn kenn ku nekk yow kenn ku nekk keneen na nga fa taxawee yàlla su ma tatafakkaroo ngeen xalaat su ngeen xalaatee da ngeen gis ne maa bi saahibikum nekkut ci seen aji àndaale ji di yonent bi min jinnatin benn faddub jinne in huwa déen moom illa nazirun aji waare la lakum ñeel leen bayna yadi azabin ci kanam mbugal shadidin mu daa ji metti kul waxal ne maa saaltukum ande laajuma leen min ajrin ci yool ci topp gi fa huwa yool bi lakum ñeel na leen in ajriya déet sama yool ila alallahi lu may mu war yàlla fa huwa yàlla shahidun mu aji fekkee ala kulli shay'in ci lépp la kul waxal ne in rabbi nak sama borom yaqsifu mooy sànni bil haqq ci dëgg allaamul xuyub yàlla mooy xam-katab yu faddu yi kul waxal ne jaa dikk na alxaqu dëgg wa maa yubdi ak la dina feeñal ko albaatulu caaxaan wa maa yuidu ak la dina delloo ko kul waxal ne in dalaltu ndem réer naa fa innama adillu naka dinaa réeral ala nafsi waral sama bopp waaye ne tëddaytu ndem jub naa fa bi maa yuuxaa ca la dana des na ko waayu ilay jëm ci man rabbi sama borom loolu moo ma jubal innahu yàlla sa mun aji dégg la xaribun aji jege la walaw tara boo gisoon is faziu bu fekkee ne jàq nañu ba tiit ña nga naan fala fawta tey day déet ak mucc ak raw ci mbir mi woo xisoo jàppeef leen min makaanin ci béréb xaribin bu daa ji tuuti ulamaul qissa ne nañu ñu ne yowmal qiyaam bu yàlla penceeg jaam yi bañ a am ñu perte ñoo ñuy perte nag ñu wan leen safara ne leen fii moo di seen ak mucc léegi nag ku mën a jooy na jooy ku mën a daw raw na daw raw mu ne gaañe tasaaro ne bëreet ku nekk am foo jaar mu ne bu ñu dawee daw ba sonn ba làqatu nag yàlla wax benn malaaka ne ko sama gaañooñu man la ñuy seen ndax raw nañ ma bëgg naa ñu ñëw fii mu ne ndekki ñoom li ñuy daw yëpp am na malaaka mu lànk ñaari tànkam ci lañ doon daw mu delloo si ñaari tànkam gaa yi daje si mu ne loolu lay wax ne bu ñu tiitee ba daw ba yaakaar ne am nañu rawtu mu ne foofa nag uxidoo jàppeef leen min makaanin ci béréb xaribin bu jege ndeke demuñ fen fa qaaloo ñu nga naan aman naa gëm nañ bii ci loolu wa ana lahum ana fandi tukkee ñeel leen atanawushu ak jottaliku atanawushu ay tanawulu min makaanin ci béréb baidin bu daa ji sori waqad kafaroo weddi nañu bii ci moom min qablu ci jëkk wa yaqdifuuna ña ngay sànni bil xaybi ca lu faddu mooy wax loo xamut min makaanin ci béréb baidin bu daa ji sori wa xiila diggaleef baynahum seen diggante wa bayna ma yashtahuun ak diggante la danañu bëgg ko kama fuila naka defee foon loolu bi ashyaa'ihim ci seen bokkaale ya min qablu ci jëkk innahum ñoom kaanu nekk nañ fi shakkin ci sikk muribin ñoo xam ne way tarji ak sikk lañu seen bokkaale yi mooy bi ashyaa'ihim shiya'u jamu shi'atu mooy mbooloo mi nga askanu mooy seen yàlla yi ñu askanu woon di leen jaamu suratu fatiri danañ ko tuddee suratul malaika makka la wàccee ñeen fukki aaya ngi ci ak juróom alhamdulillah cant ñeel na yàlla fatiri samawaati aji bind asamaan jàngoon nañu kalimatu fatara di fatarani yàlla moo bind asamaan wal ardek suuf jaa'ilil malaikati yàlla mi def malaaka yi rusulan ñu di ñu muy yónni uli ajnihatin malaaka nag dañoo nekk di boromi wagg dañoo ami mbaggi malaaka yooyu nag masna am na ci ñaar wa sulaasa
am na ci ñett wa rubaa am na ci ñeent loola comme aaya ji ñu waxoon ci dencante ñoo niroo mas naa ñaar mooy bor bu nekk ñaar sulaasa ñett mooy bor bu nekk ñett wa rubaa ñeent mooy bor bu nekk ñeent denc gi loolu la ci waxoon kër gi ñaar gee ñett gee ñeent waaye kenn du ko boole yazidu day dolli fil xalq ci bind maa yashaaw lu ko neex inna laa nak yàlla qadirun ajaatan la ala kulli shay ki ñu doon jàngal ne na yàllay dolli ci bind moom loolu moom set lay doon ak baat bu neex ak mën a jàng mu ne loolu la yàlla di dolli ci bind waaye ci des yépp nekkoon na ci bind ba waaye yazidu fil xalqi maa yashaa yàlla dina bind nit mu réer mu kër yi di jàng ba yàgg mu xam kon yàlla dolli ci bind bi lu ko neex mu am baat bi baaxul mu di ko entraîné wu ba baat bi neex loolu moo tax mu ne yazidu fil xalqi maa yashaa inna allaha ala kulli shay'in qadir maa yaftaxi la ubbi na ko laahu yàlla li naasi ñeel nit ñi min rahmatin ci yërmande bu yàlla ubbee yërmande xéewal ci nit fala mumsika dinaa ji jàpp laa ci xéewal ga wa maa yumsiku la yàlla jàpp naka fala mursila déet aji yónni la woo ci moom min baadi gannaaw yàlla wa huwa yàlla al aziz mooy aji not ci kattanam al hakim mooy aji xarala yaa ayyuha annaasu ey yéen nit ñi uskuru fàttaliku leen ni'matullahi xéewal yàlla aleykum ci yéen hal min xaaliqin ndax am naa aji bind xayrullahi ku mooy yàlla yarzuqukum kok dana wërsëgal leen mine samaayi ci asamaan wala ardeg suuf loola mel na ni mënu leen koo am dañu atte bu jafe ci naxu moo fu ñëw moo tax ma di ko xool hal min xaaliqin xayrullahi yarzuqukum ibnu malik ne walaysa muxbaran bihi yarzuqukum an xaaliqin li sabqihal qadr lakum kon lakum a ngi fi woon hal min xaaliqin xayrullahi lakum yarzuqukum kon lakum jooju ma nga fi laa ilaha dit benn bur ilah walu may moom faana tufukuun ana fan dee fi fekk leen ba soppi leen ba ngeen di jaamu keneen wa in yukadibuuka ndem weddi nañ la faqad kudibat weddee foon na rusul naa yonent min qablika lu leen ci lu la jiitu wa turja'u def na delloo al umuur ay mbir ilallaahi jëm ci yàlla yaa ayyuha annaasu yéen nit ñi inna waadallaahi naka dëggal yàlla ci dekki xaqun dëgg la fala taxurannakum nga la bu wor leen alxayaatu dund bi adduniyaa bu daa ji jege wala yaxurannakum nga la bu wor leen alxaruuru waraakoon bi billaahi ci yàlla inna cheytaan lakum ñeleen adduwun noon la fa taxizuhu jàppaleen ko adduwan mu di noon innama yad'u naka dana woo xisbahoo kuréem ba li yakkoonoo ngir ñu nekk min asaabi sairi ci waa safara la jëne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lawum ñeel na leen azabun mbugal shadidun mu daa ji metti wala jëne ñi nga xam ne amanoo gëm nañ waa amiloo ñu jëf asaliyaati farateeg naafile yi lawum ñeel na leen maxfiratun njëggal waajur nag yool kabirun bu daa ji màgg afaman zuyina moo ndax ka rafetaleef na lawoo ñeel ko suu amalihi ñaaw ak liggéeyam bu ñaaw boobu bu fekkee dañ ko rafetalee faraahu mu gis ko xasanan muy lu rafet ba mu di ko def kooku xanaa réer na fay na laa nag yàlla yudullu mooy réeral man yashaaw ku ko neex wa yaadi mooy jubal man yashaaw ku ko neex fala tasab bu dem nafsu ko sa bakkan xasaraatin di way rëcc alim ci ñoom inna laa yàlla alimun aji xam la bi maa yasnauna ci la danañu liggéey ko wallaahu yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne arsala yónni na riyaaha ay ngelaw fa tisuru mu jeqi sahaaban ay niir fa suqnaahu ñu nandalee ko ilaa baladin jëm ci réew mayitin bu daa ji dee waaye naa ñu dundal bii ci moom alardu suuf baada mawtihaa gannaaw deem kazalika noonu anushuru la dekk giit man kaana ku nekk na yuridu di namma al izzata teranga fa lillaahi ñeel na yàlla al izzatu teranga jamian lépp ilay jëm si na ci yàlla yasaadu lay yéeg alkalimu baat atayibu bu daa ji teey wala amalu ak jëf asalihu ju daa ji yiw yarfauhu dana yëkkatiku yàlla wala dina ñi nga xam ne yem kuroona ñooy fexe asayiaatu yu bon yi lawum ñeel na leen aadabun bugal shadidun mu daa ji metti wa makru ulaayika pexem ñooñu huwa moom yabuuru mooy nekk dig neen wala yabuuru mooy alku mooy neen daal mooy sànku wallahu yàlla xalaqakum bind na mu leen min turabin ngeen bàyyee ko ci suuf suma min nutfatin ngeen bàyyee ko ci toqent su ma jaalakum mu def leen
azwaajan ngeen di xeet wa ma taxmilu masula ëmb min unsan benn jigéen wala tadaa masul sippi li mu ëmb illa bi ilmihi lu may ci xam-xamu yàlla wa maa yuammaru du dund min muammarin ci ku ñu dundal wala yanqusu du wàññeeku min umurihi ci dundam illa fi kitaabin lu may mu nekk ci téere ba inna zalika loolu yusrun lu yomb la alallaahi ci yàlla wa maa yastawi du yemit albahraani ñaari géej haza gi azbun gu neex la furaatun guy tem-temi sayiqun gudaaji neex sharaabu woo naan ga wa haza gi melxun xorom la ujaajun am ngañ la wa min kulin képp ci ñaari géej yooyu taakuluuna ngeen tey lekk laxman yàpp tariyan wudaaji tooy wa tastaxrijoona ngeen di génnee xiliyatan takkaay talbasuuna boobu da ngeen woddoo ko géej gu neex gi mooy génnee xilya mooy génne lu ak marjaan waaye gu weex gi nag ñoom ak gu neex gi yëpp ñoom ñëpp mën nañoo génnee yàpp jën boo xam ne tariyan la wa taraa nga gis alfulka gaal mawaaxira ñi doy xotti ci ndox mi di tabtaxoo ngir ngeen di sàkku min fadli ci ngeneelam wala alakum ndax yéen taskuroona ngeen sant yàlla yow liju yàlla mooy xarafal layla guddi fi naari ci bëccëg wa yooriju mu xarafal naara bëccëg fi layla ci guddi wa saxara mu sàgg tàggat a shamsa jant wal qamar ak weer kulun képp yijri day daw li ajalin ba cib dik mu saman buñ tudd zalikum koog li seen allahu mooy yàlla rabbukum mooy seen borom loo ñeel na ko almulku nguur wala dina ñi nga xam ne te doona da ngeen jaamu leen min dooni yi te duñ yàlla maa yamlikuuna duñu moom ñeel leen min xitmiirin ci xitmiir in firi woon nañ ko in tadawum den ngeen di woo leen in tadawum dem woo ngeen leen laa yasmau duñu dégg duwaakum seen ab woote walaw samiu buñ déggoon it mastajaaboo mënu ñëw wuyu lakum ñeel leen te woyam yowmal qiyaamati nag mu nekkaat meneen mbir yakfuroona ñu weddi bi shirkikum seen ak bokkaale te loolu nga ne ko noo ko xamee mu ne walaa yunabbi'uka du solo la mbir mu leer mislu xabirin comme yàlla mi nga xam ne aji dañ kumpa la amul kenn ku lay solo mbir mu leeree ni yàlla mi nga xam ne mooy xabir te moo wax ne bu yowmal qiyaamee koo jaamu duut yàlla dina ko weddi yaa ayyuha nnaasu yéen nit ñi antum yéen alfuqaraaw yéen a di way aajo ilallaahi jëm ci yàlla wallahu yàlla huwa moom alxani mooy aji doylu alxamid yàlla moo di ku ñu sant in yasha bu ko neexee yédib ko mu jële leen ci wayaati mu indi bi xalqin ci mbindeef jadidin ñi di aji beese wa ma zalika de loolu bi azizin di aji jafe alalaahi ci yàlla wala tazuru du yenu waziratun bakkan buy bakkaar du yenu wisra uxra bakkaaru keneen ka wayen te ndem woote na musqalatun aji diis ilaa xamlihaa jëm ci yenu bu jëm ci yenom it day fen laa yoxmalu defut yen ko minu ci moom cheyun tus walaw kaana donte nekkoon na za qurba di borom jege ñaale innama tunziru naka dana waaru lazina ñi nga xam ne yaxshawna danañu ragal rabbuhum seen borom bil xaybi ci faddu wa aqaamu ñu taxawal salaatu julli wa man tazakka ak ku sell na fa innama yatazakka naka dana mu sell li nafsi ñeel boppam wal masiru mujj illa laay jëm na ci yàlla wa ma yastawi du yem al ama silmaxa wal basir ak aji gis wala dulumaat du caageen lëndam di yem wala nooru ak leer wala dëllu du caageen ker wala alxarur aku tàngoor yemuñu wa ma yastawi du yemit al ahyaa way dundeya wala lam waatog way deeya inna laa nag yàlla yusmaw mooy déggal man yashaaw ku ko neex wa ma anta déet yow yonent bi fi musmain nga aji déggal man fil xubóor ñu ngi sul ci bàmmeel ba duñ déggati mënoo fexe ba ñu dégg ina anta déet yow illaa nazirun lu may aji waare nga innaa ñun arsalnaaka yónni nañ la bil xaq ci dëgg bashirin nga aji bégle wa nazirin nga aji xuppe way min ummatin déet wén na xeet ilaa xalaa lu may wéy na fiyaa ci xeet wa nazirun aji waare way ñu kaddiboo ko ndem weddi nañ la faqad kuddiba weddeefoon na lazina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon jaa'athum dikkal na leen rusuluhum seen yonent bil bayyinaati ci lay yu weex wa bi zuburi ak ci téere wal kitaabi ak téere al munir bu daaji leer su ma xastu topp ma jàppale si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ fa kayfa kaana naka lay nekkee nakiiri sama mbugal dana tabbi ca tabbi waayam ba léegi ma ngi ñëw ci doomu aadama yi ni ñu wuutee ci ragal yàlla ni ñu rawantee ci yàlla noonu la ñu wuutee ci melokaan ki ci gën a xam yàlla moo ko ci gën a ragal ndax mbir balaa nga ko ragal da nga koy xam ba fi demoon léegi ci tali bi ngeen seen watay ñëw nga ànd ak ab chauffeur nga gis day jàdd bu baax moom ndax daf koo xam
dafa xam ne lee amutam xel amuti bët te xamut kenn te du yem fenn te dafa gaaw te am doole loolu moo tax boo àndee ak chauffeur bu seene oto day jadd bu baax yàllit nee na ñi ko xam ñoo ko ragal ndax ñoo xam kàttanam ñoo xam dooleem ñoo xam ak fayoom ñoo xam yërmandeem ñoo xam mbugalam nu mu toll mu ne kon nit ñi noonu la ñu wuutee ci ragal yàlla mu ne mu ñu ngi mel ni suuf si ak xeer yi xeer a ngi dafa weex xeer a ngi dafa ñuul xeer a ngi dafa xonq xeer a ngi dafa dëgër xeer a ngi weex tàll bii kew la boo ko yéeyee far mu toj bale dafay karaj bale nag doo ko mën a yéy mu ne noonu la ñu wuutee noonu itam la doomu aadama yi wuutee mu ne daaba yi it noonu la daaba yi dox ci àddina si it noonu la ñu wuutee bi mag na bi ndaw na bi weex na bi ñuul na kon doomu aadama yi itam ci ragal yàlla noonu la ñu wuutee moom lay wax ne alam tara ndax xamuloo ne anna laa naka yàlla anzala wàccee na min as-samaa'i ci asamaan ma an ndox fa axraj naa ñu génnee bii ci ndox mi tamaraatin ay meññent muxtalifan ñu nekk di aji wuute alwaanuha melom ya wa min aljibaali nekk na ci doj yi it noonu judadun nekk na ci way wuute judadun ay yoon yedi way wuute biidun yedi way weex wa xumrun ak way xonq judadun jamu jiddatin wa hiya taraiqu jamu tariq wala boog almuxtalifatu alalwaan judadun way wuute biidun yu weexan kii wa xumrun ak yu xonq muxtalifun aji wuute la alwaanuha melom ya wa garabibu ak way tarjig ñuul soodun yi di way ñuul yi doon cosaan mooy soodun garabibu da ngay indi lisim doora indi sifa loolu mooy cosaan waaye alquran dana waxee dana indi sifa doora indi mawsuuf tubaab yi noonu la ñuy làkkee dañuy indi nom doora indi adjectif qualificatif waaye nag jiital adjectif qualificatif nom bi doora ñëw waxin la noonu la yàlla def tey dafa indi mawsuuf sifa doora indi mawsuuf wa garabibu way tarjig ñuul soodun yedi way ñuul wa min naasi ak ci nit ñi itam noonu la wa dawaa beeg daaba yi noonu la ñu wutee wala na ameeg juri kër gi muxtalifun aji wuute la alwaanuhu melom kazalika nag noonu nag la nit ñi itam wuutee ci ragal yàlla waaye innama yaxsha naka dana ragal laa yàlla min ibaadihi ci jaamam ya al ulama borom xam-xam yi ndax inna laa yàlla azizun aji not la ci kàttanam gafurun aji bale la te ñooñu ñoo ko xam ina léegi naka ñi nga xam ne yetluuna ñooy jàng kitaabalaayi téereb yàlla bi wa aqaamu ñuy taxawal salaatu julli wa anfaqoo ñuy dundalee mimmaa razaqnaahum ci la wërsëgal nañ leen ko siran ci lu nëbbu wa alaaniyatin ak ci lu feeñ yarjuuna ñooñu day danañ yaakaar tijaaratan ak njula goo xam ne lan tabuura du alku du yàqu mukk du jeex lan tabuura ay lan tafniya aw lan tadiya li yuwaffiyahum ngir matal leen ujuruhum seen yool wa yaziduhum mu doli leen min fadlihi ci ngëneelam innahu yàlla gafurun aji bale la shakurun ku ñu sant la mu ñëw ci alquran nu ko julit ñi jàppee ak nu ko yéefir yi jàppee mu ne walladi li nga xam ne waxay naa wax yu nañ ko ilayka jëm ci yow min alkitaabi ci téere bi huwa loolu alxaqu mooy dëgg musaddiqan aji dëggal la mu li ma bay ne di lu ko jiitu woon inna laa yàlla la xabirun ku dañ kumpa la basirun ku xam la bi ibaadihi ci jaamam su maawras naa ñu donnaloo alkitaaba téere ba alladina ñi nga xam ne istafay naa tànn nañu leen min ibaadina ci suñ jaam yi fa minhum nekk na ci ñoom zalimun kuy tooñ li nafsihi ci boppam wa minhum nekk na ci ñoom muqtasidun koo xam ne ku yem rek la ku digg doomu
wa minhum nekk na ci ñoom nag saabiqun ku raw bil xayraati ci yiw am na koo xam ne aw yiw lu bari la ciy def am na kuy yem rek waaye am na kuy tooñ boppam ci defu safaan bismillah